alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa alihi at-tahirin at-tayyibin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbi a'udzu bika min hamazati shayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen waxtaanu àjjuma. tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom la ñu dëgmal te mu bokk ci ponk lislaam muy ñeenteelu ponk ci lislaam mooy li ñuy tuddee koor nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla farataal na ko ci moom mu bokk ci yi nga xam ne kon obligation la ci jullit bu nekk bu ko wéram mayee mu joxe ko comme ni ñu ko santaane. koor nag dafa am nuñ koy waajalee mooy nekk suñu waxtaanu tey insha allah ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko teertu ci façon boo xam ne bu particulier la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daan teertoo weeru koor. nee na kon li tax loolu mooy daraja bi nga xam ne weer wi am na ko te mu xam ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja bi nga xam ne place bi nga xam ne teg na fa weeru koor niki noonu tamit saxaaba yi daan ko ci roy moo tax mu doon wax bu weeru koor daan ñëw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan ataakum shahru ramadan shahrun mubarak faradallahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jaxiim wa tuxallu fihi maradatu shayatin wa fihi laylatun hiya xayrun min alfi shahr man xurima xayraha faqad xurim. mu ne weeru koor ñëwal na leen muy weeru barkeel woo xam ne yàlla farataal na ci yéen ngeen woor ko muy weer woo xam ne dañuy tijji buntu aljanna tëj buntu safara. nee na ci weer woowu yàlla day tënk seytaane yi nga xam ne ñooy rebelewu ngir dox diggante yàlla ak jaam yi. nee na tamit ci weer woowu am na fa guddi goo xam ne moo gën junniy weer. nee na mu ngi junj foofu kon laylatul qadri nga xam ne moo gën nga jaamu yàlla junniy weer. nee na képp koo xam ne yàlla xañ na la yiwu guddi googu nee na xamal ne ñàkk nga chance te ci weeru koor la nekk. bokk na ci li nga xam ne kon day wone màggaayu darajaay weeru koor saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain yal na leen yàlla gërëm. nee na bu desaan juróom benn weer dañuy commencé di ñaan yàlla nañ ko fekke ngir lan xam yi gu ci nekk di def ay ñaan yoo xam ne yuñ ko jagleel lañ ay ñaan spécial yoo xam ne dañ koy def rek ngir fekke weeru koor. bu paasee ñu jëlaat yeneen juróom benn weer yoo xam ne dañuy ñaan yàlla lépp luñ ci defoon yàlla nangul leen ko. kon weer woowu ñoom xam nañ valeur am. niki noonu tamit la leen ci doon royee suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon nekkoon ay boroom xam-xam ci di ñaan fekke ko. niki noonu tamit bu paasee ñuy ñaan liñ ci defoon yàlla nangul leen ko. kon loolu yëpp li ko waral mooy barke bi nga xam ne nekk na ci weeru koor ndax weeru alquran la ci la alquran wàcc ci la njëkk a wàcc jógee ci suñu borom tabaraka wa taala
lu jiitu muy wàcc ñëw ci àdduna. nee na weer la woo xam ne kon comme ni ko xadis bi leeralee buntu aljanna yëpp dañ koy tijj. def jëf ju baax ju la yóbbu aljanna day gën a yomb ci weeru koor. def jëf ju baax ju la yóbbu ci aljanna day gën a yomb ci weeru koor. bàkkaar yi nga xam ne moom la doomu aadama di def te mën na koo yóbbu safara ñu jéggal ko day gën a yomb ci weeru koor. moo tax dañuy tijji bunti aljanna tëj bunti safara. lu baax day yomb ndax seytaane mi nga xam ne mooy jéngloo doomu aadama di ko xiir ci lu bon di ko saril lu baax di ko jaaree ci bakkan ak ay bànneexam seytaane moom dañ koy tënk. kon weeru koor lu ci nit def ci safaan rek sa bakkan la ak say bànneex waaye seytaane moom nekku fa. bokk na ci ay ngëneelam moom weeru koor lépp loo fi def ci jaamu yàlla muy naafila muy jàng alquran muy saraxe yàlla daf koy multiplier daf koy ful. hakaza kon loolu day ware màggaayam loo doon def di ci am benn yool boo ko defee ci weeru koor am nga ci téeméer. kon loolu moo tax mu yell ci jullit bu nekk mu waajal weer woowu waajal ko ci ay topp yàlla waajal ko ci ay jaamu yàlla programme lim ci war a def ñaan yàlla tamit fekke ko teewe ko ba mu jeex ñaan yàlla tamit luñ ci def mu nangul ñu ko. moo tax boroom xam-xam yi tënk lenn ci ay tomb yoo xam ne jullit bi noonu la war a waajalee weeru koor. bi ci njëkk mooy wane mbégteem ci ñëwuk weeru koor ndax weer woo xam ne la promotion la ci jëf ju baax. ndax doomu aadama ñaar rek moo ko seq ruux ak jëmm. ruux ba nag la koy dundal mooy leer yi nga xam ne mooy jóge ci jaamu yàlla yi. jaamu yàlla yi ngay def ci lu dul weeru koor leer yi cay jógee rek mën naa dundal sa ruux. rawatina nag weeru koor nga xam ne bépp jaamu yàlla boo def danañ ko multiplier ci loo xam ne sax xelu doomu aadama mënu koo xalaat. kon kooku la cay jógee ci ay leer kenn xamul nu mu toll. kon weer woo xam ne la doomu aadama war na ci maanaam jullit bi war na ci bég war na ci kontaan ci ak ñëwam ndax xéewal la goo xam ne yàlla moo ñu ko jagleel ngir yombal ñu dugg aljanna yombal ñu jéggal ñu suñuy bàkkaar. kon képp koo xam ne fekke nga ko yàlla xéewale la nga fekke ko kooku am nga xéewal goo xam ne boo doon dund ay junni at ngir sante ko yàlla mënoo koo sant. kon loolu la hakaza kon loolu mooy tomb bi nga xam ne moo njëkk ci ni ñuy teertoo weeru koor. bu ñaareel bi mooy daanaka sax boros nañ ko mooy sant ci yàlla ak ci xol sant ko ci làmmiñ. waaw ndax comme niñ ko waxee rek xéewal la goo xam ne kenn xamul nu mu toll. ñetteel bi mooy sellal yéene fas yéene ko woor te yàlla rek tax. waaw sellal ci sa yéene fas yéene ko woor te yàlla rek tax fas yéene tamit def ni ko yàlla santaane. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. jëf yi mi ngi aju ci yéene yi ku nekk rek la nga yéene moom ngay am. kon yéene bi bu sellee rek su boobaa yàlla mun na la nangul. niki noonu tamit jullit bi war na am volonté gën a yokk ay jaamu yàllaam gën fa jaaree sax nga xam ne lépp lu muy def jaamu yàlla la cay jiital bañ koo sàgganeeti ba mukk. niki noonu tamit fas yéene jaaree fi bàyyi mbooleem mooy yàlla. niki noonu fas yéene fi tuub jaaree fi tuub mbooleem ay bàkkaaram nga xam ne bu ci génnee sax dootul defati bàkkaar. loolu yëpp kon bu ñuy teertu weeru koor war nañ koo fasaale ci suñuy yéene en tant que ay jullit.
kooku kon lu mat a bàyyi xel la. waaye bu fekkee dañ ne bu weeru koor ñëwee ñu bàyyi lépp luñ doon def ci mbon ak mooy yàlla bu wàdd nuyu ñu tëj ko, mboolem loo xam ne luñ doon def la te muy loo xam ne am po la ñu bàyyi ko ngir lan bu weeru koor yi passé ñu bàyyi ko ñu duggaat ci, kooku su boobaa yéene ba sellul. dañoo war a fas yéene kay bàyyi ko ba faw ba abadan. loo xam ne danga koy def dégg nga waaye am na jamono boo xam ne mënoo ko cee def, xamal ne loola baaxul. mbaax kay jamono bu nekk mën nga koo def, fu nekk tamit mën nga ko faa defee. kooku kon lu mat a bàyyi xel la. niki noonu tamit waajal sa bopp ci jaamu yàlla yi nga xam ne war nga koo def ci weeru koor, ci yokk say naafila, yokk jàng alquran. bu fekkee mënoo ko woon jàng nga profitoo ci weeru koor bi ngir nag au moins sax nga mën koo liir, gën a yokk sa xam-xam ci wàllu diine, xam tamit naka la ñuy wooree, lay defar koor ak lan moo koy yàq, lan moo ci la nga xam ne moo ci gën a am solo, nga xam ne bu ñëwul koor du baax, te mooy moom la ñuy tuddee arkaan yi, ponk yi, mooy farata yi. nga xam lan moo yàq koor ak lan mooy defar koor, lan lañ sib ci koor, mooy loo xam ne boo ko defee gënul, waaye boo ko ñàkkee def moo gën. niki noonu tamit lan lañ ca sopp, mooy loo xam ne boo ko defee bonus lay doon, luñ la yokkal ci sa yiw lay doon, waaye boo ko defulut yàqu sa koor. yooyu yëpp ay àtte la ci koor, nga xam ne bala ñoo dugg ci koor ñun ku nekk war nañ koo xam, ñi ko xamoon it ñu nafaraat ko. kooku bokk na ci li nga xam ne moom la jullit war a waajalee koor, ndax jaamu yàlla moom kenn du ko def ci làmbatu. jullit bi lépp lu muy def ci jaamu yàlla daf ko war a xam-xam bu wér, comme ni nga xamee ne bu ñuy lijjanti suñ mbiru àdduna danañu jaral ñu xam ko détail par détail, nga xam ne danañ ci am la ñu bëgg. jaamu yàlla nag rawatina nga xam ne moom daf ñuy defaral suñu àdduna, defaral ñu suñu àllaaxira. kon koor war nañ ko xamee noonu, comme niñ ko mën a war a xamee tamit ci mu yeneen ponk lislaam yi, lu ci demee ni ki julli ak yu ni mel. hakaza kooku lu mat a bàyyi xel la. loolu kon di wane importance bi nga xam ne war nañ ko koo jox, ndax xéewal la goo xam ne yàlla wàcce na ko ci ñun. niki noonu tamit bu ñuy teertu weeru koor, lu jiitu sax ñuy dugg ci koor gi, war nañ yeesalaat suñu tuub, comme ni nga xamee ne ci jamono bu nekk ak waxtu wu nekk jaam bi war na di yeesal tuubam ak ci dellu ci boromam. ndax yàlla moo bind doomu aadama matul, kenn mënta dund te doo def bàkkaar. waaw waaye nag am na ci bàkkaar yoo xam ne ci matadik doomu aadama lay juddoo, nga xam ne mën nga ko def te doo ko tey, waaye am na ci yoo xam ne tamit doomu aadama bi moo koy fàggul boppam. laha ma kasabat wa alayha maktasabat. kon kooku lu mat a bàyyi xel la, waaye bu mu ci doon rek ñu fas yéene boole yëpp rek tuubandoo ko avant ñuy dugg ci weeru koor. waaw waajal ko, ndax lan barke bi nga xam ne yàlla def na ko ci. ndax buñ ko waajalee noonu rek mën na am kon yàlla danañu nangul insha allah. nee na kon li tax ñu war ko waajalee noonu mooy yàlla yi nga xam ne doomu aadama dana koy def ak ay bàkkaar, mun na bokk ci cause yi nga xam ne du mën a dana ko gàllankoor ba jaamu yàlla du ko yomb, topp yàlla du ko yomb. bàkkaar yu bari dana gàllankoor doomu aadama ba nga xam ne xol bi day muuru, xelam du nekk ci jaamu yàlla, wala du am benn motivation pour def jaamu yàlla. waaye boo njëkkee bàyyi xel tuub say bàkkaar, dellu ci borom bi tabaraka wa taala, sababu tuub googu yàlla mën na la ci may motivation ngir jaamu yàlla yomb la, ak def ay yiw, def lu baax. waaw ndax jombul bu loolu amul mën nañoo woor koor gi ba mu jeex, woor nii rek pour woor, def ko aada, waaye pas jaamu yàlla, nga xam ne bu jeexee ñu delluwaat ca lañ nekkoon, te su boobaa kon loolu day wane na liñ def ci koor gi yàlla nanguwu ko. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ ko woor ak jàmm, yàgg koo fekk te yàlla nangul ñu lépp insha allah. mbooleem lim laaj ci ay waajal
ñu waajalee ko noonu incha allah ba nga xam ne buñ ci jógee yëg ne am nañ yokkute ci suñu diggante ak suñu boroom tabaraka wa taala am nañ yokkute ci suñu ay jaamu yàlla jéggal nañu suñuy bàkkaar yàlla na amee noonu incha allah in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waa nisfu Shaaban bi suba la muy le 15 Shaaban sopp nañ lool ku ko woor koor